déglu ma si. Modou. Takaaba. xam naa ne yëpp man mënut a paase ma woowee Takaaba. yaa ko nuru de. noo def. sant ak muñ ak moytu rek. ndogul léegi dama laa gisul. damaa naa gisoon fii dogu tey nag fa laa demoon sama benn xarit fi ñëw kañ nga xam ni. kone laa kone. ko ren waaye man loolu ma ci wax sama jabar di ñëw fi li ko wax lépp dëgg naa Modou nit dafa bëgg jigéen trop. waaw may ma rek dëgg may dëgg dama ne wax nit jigéen bi yàq der baaxul li nga wax lépp dëgg naa waaye boo jàppee ne man ngaa yàq sama digganteeg Marème mii dangay def sa bopp. ah bu ko nga kooku lu ma ko wax. yaa dafa la ko wax la ma wax. diggante wuñ bët man ak moom. Modou. ak sin Mor Diatta rek kooku diggante wuñ bët man ak moom. waaw ma ci wax en tout cas mënu ma laa fat ci kër gi moom sama kër fat la. ki may gi ñëw dama si gën ci caaxaan. waaw dama lay wax rek. su loolu amee ba gën a gëm nga toog rek sa waay bu ma soxla léegi wax gis naa fi ñaari xale yu góor sànq mooy génne gis naa fi ñaari xale yu góor xar lañ rek dañ maa ñëw seet si ma dëkk jóge dëkk ba ñëw toog si man nekk si man rek nekk wuñ fi waaw léegi man lañ ne waaw defal ndànk si trop waaw defal ndànk loolu bu ñëwee nga wax ma sama nit rek ngay bañ a gis waaye waxoo ma kañ fi ñëw kañ nga tàmbalee invité ay naan fii laa nekkoon ak fee laa nekkoon sa wax a bëri xam nga sa jot sax man fi mu doon lii waaw jaam laa man damay jaam man su ma jekkoo rek jaam suñu dëkk du neex de wax bëri nag trop te it naa la xamal leen sama soxna si bu teg sa bët duur rek yaa ko dàq ñëpp cim kan du yow sama baax na nga ngeen noo pot douce soof loolu ngay waxal de dimbale ma ñàkk jom la nga def jabar saw la yow gis naa ko am na ñuy tëdd seen jabar di xémbal de saw lal ku la wax loolu du ma ko wax de accident ci yow du ma ko wax de pot ndox bee ci tuuru woon du ma ko wax de ama doon naan pot ndox ba tuuru ca te de sa jabar dem gënoo ko rek yëpp gi maa ko fiy dégg ci te waxuma ko dangaa réew Sénégal su ma boo noppi rek noppi mag mu réew nga ba ma ñeme weer la si sa kanam muy ndaw ne bul wax jeex na man du ma ñëw ci waxante yow dangaa réew yow ngay jonkat ba man la ko ne ñu lay kuus booy tëdd yaa xam naa yooyu waxu bii mooy xulli sa bët ragal yi ngay ragal mag mu réew nga yow Sénégal lii yàq der bu jotee kenn ndox ma ko fenn bu jotee kenn ndox ma ko maa gën a mën a duul si nit ñi duul moom maa ko dàq si Sénégal xoolal duul dama neex laa def dama neex laa def yow mi osé nga de kañ nga fi bay tegi tànk ci kaw li nga la nga ñeme ko wax toog nga la nga ñeme ko wax ku ne ak yoon de tey da nga dégg dëgg rek gis naa ko la gën a yow dama sax nii seen fii nii mu mel nii yow mi est-ce que mën nga toppatoo fii borom jox la ko amoon na noo koy defaree lenn yëg yëpp xoolal yi ni mu mel soxna si ak kii moom tamit kenn xamul fu mu jógee mu osé jël tànk mi di ko teg ci kaw affaire waaw loolu léegi daal li ma la wax mooy da ngaa la waaye du loolu waxal ma loolu na def ndànk dëggul damay wax de waaw dëggul rek déglu mooy lan dëggul soxna si kan moo la yoon man borom kër gi moom la yónni waaw kay léegi comme ñun na léegi li ma bëggoon mooy nga jóg ñu waxtaan tuuti maa yow déedéet nay leer rek du noonu loolu am na lu ma la bëggoon a jox sax pour ko joxaayal ma ko man mii waaw du ngay bu ne tees nay tees rek waaw léegi nag kii bul ko déglu wérul sama mbokk la mu fi ñëw fan yii dara dul moom kii doful de waaw dégg li ma la wax rek dégg naa ko dégg li ma la wax rek yaay dégg li ma la wax réew rek ku la gën a réewam bi te dal paa booy xaaral ma ñëw is waay si loolu ne ay reere ata man de reer jigéen moom bu gëñee rek may ne wax waxoo paa bu salit bu réew yow mi xamoo sa bopp de nga naan bëggoo ko de yow est-ce que xam nga sa bopp bopp de mooy lii rek bopp de mu ngi nii man moom ma am naa xaalis benn bi topp moo di dëkk ba yor naa fay na yëpp daga li si kër gi lool naa yow mi wéroo de yor kay booba paa bëgg ñoom dal bu si gën naa ay sax te réew na fenn sama ba loo neex dem waaw bëri karam karaw bi di waaw loolu wax léegi yow mii jubóo de ngay miixi nii bentoo sama yow kii bi de sa mbokk la doo wax ak moom tànk mi mu fi teg nii du ko dindi nee naa la wérul lii ëpp na te kii nii bi laaj ma fi yónni bëggul lii
waaw ku la fi yónni ko guddi. booy da nga déglu walla attention nag walla. booy yaa ngi def yëf réew ne sama biir sama diggante man a yow ma lay bàyyi booy teg naa fi sama tànk booy bi ñëw am am solo booy bi ñëw dama déglu rek kii moom boo waaye mbii dimbala la rek boobu ba léegi lii moom demul danga koy teggi booy kër gi nii man léegi man booy man fay ko fi waaw dafa naan kuy wax bu la waxee fay weex bu ko fi wax yaa ngi dégg xamoon na kër gi demee man maa lay kon kii nii dafay fay kii yéen daal seen wax leer en tout cas borom kër gi dina ñëwal boppam mu xoolal moom de kër gi moom nee na moo ko moom en so yow ñëw man après que laa ko dor la lu ma neex laa man moo su